champion maa ngi lay sant tey noo waajalee waaw sant borom bi bu baax a baax di ñaan yàlla rek mu may woon ndam quoi waaw tey ma gis fi ay surprise yu bëri Ablaye Ndiaye lamb la quoi lamb simplement mënoo calculer dara dangay waaj rek ñëw ku ñëw baax na waaw ñun moom lamb diisatul si ñun quoi dëgg la da nga grand champion lu mu wax jaajëf yàlla na yàlla defal waaw waaw kooku moom moo yore débat débi ci Serigne Ndiaye 2 waaw waaw lii daw na yaram ñoom ndam rek dañu gis actuellement nii mais il y a am na fi ay grands champions Doudou Sané Ablaye Ndiaye Mamadou Ndiaye waaw lii daw na yaram le grand champion mi ngi nii Mamadou Ndiaye ñëpp namboon lay wax ci bés bi waaw waaw xam naa dañuy xaar quart de finale yi mu mun a wax ma ne looy wax ci bés bi tey. bés bi di ci kontaan rek waaw am nañ contentement bu baax a baax am envie ñëw compétir si quoi di ñaan yàlla ñu jël ko waaw te ñu jig ñu loolu waaw. kon yow noo tudd. man Mbine Gaye gi. rek Ngunjaan waaw. waaw loolu moom moo tax tey. mais tey dafa am ay champion yoo xam ne surprise la de. non Amadou Ndiaye Ablaye Ndiaye Doudou Sané. non mis nañ ñi ñu ñooy bugg pour chaque jour
xamante nañ suñu biir loolu jaaxaluñu bilaahi jaajëf champion yaa fi ñëw fa noo tudd man Ngagne Sène grand champion waaw gis nga waaw tey looy wax ci man kontaan rek di ñaan yàlla mu may ma ndam ma yóbbu drapeau bi quoi tey ma gis fi ay ndaanaan yu bëri waaw Ablaye Ndiaye Mamadou Ndiaye xamante nañu ñun gars yëpp xamante nañu quoi waaw jaajëf champion yow yaay kan Bodi Sadara bu Ngunjaan yow tey looy indi tey lépp laa indi bàyyiwuma dara looy wax say supporter waaw ndam rek inshallah dama koy jël ba soobee yàlla waaw man loolu laa gëm man dëgg la ok grand champion après nangoowul wax de waaw kooku moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2 ndeysaan nangoowul wax de waaw ñi moom mooy Serigne Ndiaye numéro 2 waaw lii daw na yaram de waaw